asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que nag si jàmm vidéo tey bi nag comme ni nga xamee vidéo courrier AdSense la voilà courrier AdSense nag avant ñu si ñëw ñu leen di fàttali formation bi nga xamante ñu ngi si nekk nii te pareegul muy YouTube 100% IA nga xam ne ay quelques outils IA yoo xam ni dañuy jàngale nan nga fay defar ay image ak nan nga fay defaree ay audio ak nan nga fay defaree ay vidéo comprendre nga voilà après ñu teg si formation li nga xam ne mooy Filmora voilà Filmora bi ñu ngi mise à jour 15 bi Filmora bi pour après montage bi parce que am na vidéo yoo xam ni boo ko defalee ci outil AI ba pare day soxla après nga ñëw ci li nga xam ne mooy logiciel de montage pour personnaliser ko ajouter sa ay touches personnelles ba nga xamante ni vidéo bi dina gën a professionnel voilà. parce que outil IA yi ba léegi ak si génération vidéo yi dafa am ay limites ci maanaam des fois am na outil yoo xam ne ci ay cohérence lañ am limite. am outil yoo xamante ne ci maanaam timing parce que ay 8 secondes lañ lay defal après boo bëggee da ngay def ay extension et cetera mais général de d'un coup benn vidéo bu gudd te du am problème loolu IA yi maîtriser guñ ko noonu moo tax ba léegi tam même bu ñu ko maîtriser woon tamit nga defar sa ay vidéo ñëw ci sa logiciel personnaliser ko dina tax sa vidéo bu am originalité boo xam ni kenn du mën a dem direct rek ci benn outil IA généré ko parce que da nga ciy ajouté yoo xam ni yow loolu luñ personnaliser de outil IA du ko mën voilà outil IA li ñuy xarañ am na ay détails yoo xam ni maanaam duñ ko mën a def loolu tam il faut nit moo koy def loolu c'est très important loolu ñu bàyyi ci xel formation boobu nag comme niñ ko waxee woon bu paree la ñuy soog a nag def ci communication pour ñu si bëgg a dugg parce que pour l'instant ajouté guñ ci kenn lu dul ni yi disponible ñi nekk ci YouTube Elite Gold ñoom ñoo ci amagum accès parce que dañ ko bëggoon defar ba mu pare rek ñu ubbi ko mais comme dañuy defar di ko dugal ci li nga xamante ni di ko partage tamit ci li nga xamante ni mooy chaîne Telegram bu formation Elite Gold bi moo tax ñu nekk Elite Gold dañ ci amaale accès en même temps comme ni ñu ko waxoon tamit bépp formation boo xam ne dañ def nañ ko wala ñu koy def dans le futur ci kàttanu yàlla ñu nekk YouTube Elite Gold dañ ci am accès loolu moo tax nag YouTube Elite Gold bi montant bi ñu si duggee tamit du mën a nekk benn montant bu fixe rek dootul changer non voilà loolu ñu bàyyi ci xel c'est très important bu ñu demee ba at bi jeex mën nañ koo def mise à jour changer waat ko parce que day fekk formation 100% IA bi pare na ba lépp dugg ci formation Filmora bi lépp pare ba dugg ci loolu xam nga kon valeur ajoutée bu bari mi ngi ci kon il faut ñu yokkaat tuuti li nga mooy entrée bi comme nag da nga ci bëggoon a dugg te bëgg a fay li nga xam ne moom lañ ciy duggee nii te bëgg am accès sur loolu yëpp da ngay fexe ba dugg ci balaa 31 décembre voilà loolu c'est très important su ko defee maanaam loolu yow da ngay duggee montant normal rek te di nga am accès après ci formation yi ñuy defaat yëpp incha allah parce que loolu si xam ne am nañ jot def ci formation mën na am ñu def ci formation incha allah voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci am beneen affaire tam ñu leen di fàttali YouTube bi maanaam yéen ñi nga xam ne surtout ñi nga xam ne peut-être am ñoo xam ne jël nañ koo sérieux surtout ñi nga xam ne dugg nañ ci formation YouTube Elite Gold bi maanaam am nañ envie donte am nañu si dugg ba pare mais pour ñu appliquer tam problème la voilà mais quand même jël nañ décision au moins dugg ci formation te loolu c'est très important waane nag dugg ci formation baax na waane boo réfléchir nga gis ni bu ma duggee ci formation bi tamit dama am liggéey bu may def mun ma kaa boole bul dugg ci formation bu may def man bu ci dugg bokk moo gën parce que bu la leeree doo mën a appliquer li ñu fay jàngale nga bañ ci dugg moo gën nga bàyyi ba am temps pour def ko voilà su fekkee nag yow leer na formation yi boo duggee am nga temps pour appliquer li ñu ciy jàngale parce que formation yi tamit affaire YouTube yi dañu bëri ba léegi dañ ko jàppe ay jeux te lii c'est pas des jeux voilà man xam nga du ma xale aw ma 18 ans wala 17 ans de magum jëmm laa comprendre nga magum jëmm laa yor sama kër te maa ngi nii fii nii mooy sama bureau mooy sama studio kon ci lu ma nekk am na lu ci nekk loolu rek déjà laa leen wax ci lu ma nekk am na lu ci nekk ñun nag maanaam passé nañ fu ñuy génnee ay di exhiber xaalis ci ay vidéo comprendre nga war a convaincre ay nit di leen wax ni lii xaalis nga ci dem ci génnee ay 3 millions 5 millions 10 millions ñëw teg ko nii déjà loolu peut-être ku nekk am nga droit def ko bu la neexee mais man si sama philosophie damaa jàpp ni maanaam koo xam ni da ngaa yor xaalis boo gëmewul yaay def loolu en général voilà wala mu nekk ni maanaam yow sa argument rek mënul convaincre nit ñi ba ñëw adhérer ci li ngay def nga il faut nga génn parce que xaalis dafa yomb pour mepp doomu aadama quoi voilà mais ñun am loolu mënoon nañ ko def tamit mais man dama gis ni loolu du approche daal boo xam ni man du approche daal bu ma neex di bëgg a convaincre nit ci benn affaire kaay def lii am na xaalis ñëwal def ko ma génnee man xaalis bu ma ci gagné di la ko ne la mi ngi nii maa ngi ko gagné ñëwal def ko non ñëwal def ko laa lay wax rek yow en tout cas boo ñëwee yaa ngi fi maa ngi fi boo ñëwee di nga gis li ma la wax su dee appliqué nga di nga gis ay résultats c'est pas compliqué ñu bëri dugg nañ appliqué gis nañ seen ay résultats c'est pas compliqué voilà te maa ngi di daw ma fenn approche boobu daal yaakaar naa moo gën a dal sama xel que di exhiber xaalis sax même bu dul dara dafa dangereux ci jamono bii ñu nekk voilà loolu ñi nga xam ñëpp dañuy def ay formation
di exhiber ay xaalis ci ay vidéo ñu ciy bàyyi xel ci seen sécurité déjà loolu c'est très important. formateur ci monde bi yu mag yépp ci monde bi doo gis kenn kuy génne xaalis liquide di ko exhiber waaw koo gis mu koy exhiber rek maanaam li mu gañee xaalis bi gëmul woon ni mën nañ cee gañe xaalis mu dugg ci gañe xaalis bu bëri affaire bi day xaw a toj bopp bi tuuti quoi il faut bala muy am jàmm il faut mu génne xaalis bi nag xaalis baa ngi nii voilà fekk na comme ñun nag yàlla def na comme tam dañ cee yàgg ñoo ngi ci plus de ëpp na ay 12 ans wala 13 ans ñoo ngi ci YouTube di si gañe xaalis peut-être xëy na ni muy def ñenn ñi si bees ñun duñu ko def xëy na loolu tam dañuy joué waal tamit voilà mais approche boobu laa lañ jël léegi nag bu ñu ñëwee ci courrier AdSense yi ngeen bàyyi ko xel nag formation YouTube Elite Gold bi 2025 su jeexee day changé ku ci bëgg a dugg da nga joxe lu ëpp loolu parce que mise à jour bu mag a mag lañ ciy def te mise à jour bi incha allah balaa 2025 bi di jeex dina pare muy 100% IA bi parce que outil IA dañoo jël ay outil IA di si jàngale nan lañ ciy defar ay vidéo te loolu day jëm ci YouTube automation comme ni ngeen ko xamee am na ay jamono États-Unis ñu koy woowee li nga xam mooy ay chaînes yoo xam ne cow milk lañ ko tudde woon muy vache à lait voilà chaînes yoo xam ne day jur xaalis pour jur xaalis la quoi pour nag comme nag ni ngay rattee nag rek nag yooyu nga xam dañuy def ay 40 litres de meew par jour xam nga lu am solo la voilà am na nag yoo xam ne 40 litres nga ci am chaque jour meew loolu c'est extraordinaire voilà ñoom nag chaînes yooyu noonu lañ ko tuddee woon comprendre nga voilà bu dee France am na ay jamono ñu naan la maanaam chaîne sans visage ay jamono tam dañ doon wax loolu voilà mais léegi slogan bi mooy automation mën na dem ba yàgg tam ñu tuddee ko neneen rek voilà mais ñu bëri léegi YouTube automation mais nag YouTube automation tekkiwul YouTube automatisation du YouTube automatique ñu bàyyi ko xel da ngay def ngay générer ay voix da ngay defar ay texte da ngay générer ay visuel da ngay générer ay vidéo da ngay def ay montage ñu bëri nag automation dañ koy dégg dafa ne loo xam ne lu automatique la automation tekkiwul automatique comprendre nga du seen yoo xam ne da ngay ubbi rek ñuy demal seen bopp di naaw nii parce que da ngaa utiliser ay outil IA outil IA yi dafay yombal liggéey bi li nga waroon liggéey par exemple ci ñetti fan ci ay montage ay defar wala une semaine wala 15 jours outil IA yi mën na tax nga defar ko ci benn fan loolu la mën na jël liggéey une semaine nga liggéey ko ci benn fan ndax da nga utiliser outil IA yi te chaîne automation ay chaîne la yoo xamante ne maanaam lépp maanaam yow doo ci génn yow borom chaîne bi kenn mën na laa bañ a xam comprendre lépp su dee bëgg nga nit di génn mun nga créer avatar voilà comprendre foo xam ne nit dafaa war a wax maanaam audio bi nga dem IA nga générer ko muy wax voilà fu ay image war a génn visuel yi mun nga ko générer IA mun nga ko def ay visuel normal ci plateforme yi nga xam ni dañuy fay mën a dugal ay visuel yu ñuy jaayee comme Storyblok et cetera voilà maanaam loolu yëpp looy def la ba am sa vidéo bi toog di génn nit di ko déglu di si jànge di xam te yow mi moom chaîne bi yow sa dara du si génn yow sa baat du ci génn sa jëmm du si génn comprendre loolu mooy ay chaîne YouTube automation nga def ko nag ci ay thématiques yoo xam ni ay thématiques yu rentable la yoo xamante ni day mën a am audience bu bari bu koy seetaan thématiques yoo xam day intéressé nit ñu bëri ba pare thématiques yoo xamante ni maanaam li ñuy fay ci ay revenu dafay nekk revenu yoo xam ne dafay am solo loolu boo ko jëlee mooy YouTube automation voilà mais YouTube automation tekkiwul YouTube automatique voilà ñu bàyyi ko xel bu baax a baax voilà léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moo jëm ci courrier yi courrier bi si jiitu mooy Abdou Khadir Lo sa courrier AdSense si ñëw na beneen bi si topp Amadou Ndione yor na sa courrier AdSense si ñëw na beneen bi si topp Mouhamadou Mokhtar Sall sa courrier AdSense si ñëw na Ali Gaye yor na sa courrier AdSense si ñëw na Mariama Ba sa courrier AdSense si ñëw na Ousmane Touré yow sa courrier AdSense si ñëw na Touré Thiep Amzatou Gueye sa courrier AdSense si ñëw na Nogay Gueye sa courrier AdSense si ñëw na ak Omar Faye yow tam sa courrier AdSense si ñëw na kon loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi après koo xam ne seetaan nga vidéo bi dégg ci sa courrier te contacté gu ma la wax la courrier bi ñëw na joru ngay xaamalee contacté mun nga ma envoyer message directement quoi voilà loolu mooy courrier fi ñëw koo xam ne tam te sa courrier déggoo ko fii te fekk da nga kaa envoyé nañ la ko mi ngi ci yoon bu war a ñëw su fekkee biñ la ko envoyé ak tey deful 45 jours comprendre nga jarul ngay defaat renvoi koo xam ne tam déggoo ma def vidéo ne sa courrier ñëw na contacté wu ma la ne sa courrier ñëw na maanaam te mën a la ko 45 jours waaw soxlul chaque jour chaque semaine nga message ma ne ma fu courrier bi toll waaw courrier fi mu toll mooy lii mooy bu ñëwee ma def ci vidéo contacté boroom ne ko courrier bi ñëw na voilà su ma defee vidéo nii léegi après bu ma amee temps ci journée bi nag jël sama temps di contacté ñi nga xam di contacté guñ ma leen di contacté wax ni seen courrier ñëw na moo tax courrier bi ñëwee yow di nga ko yëg daa def vidéo naa la contacté bu ma la contacté war na ñëwul voilà soo amul 45 jours bul def renvoi sinon courrier day répété wu te buy répété wu yu bëri courrier di doublé day yàq liggéey bu yàggee ay jamono liggéey bi amoon na fi jafe-jafe bu ngeen fàttali ko poste parcelle comprendre nga ñut beneen système nii ba muy mën a ñëw
te bu fekkee système bi dañ ko li may koy waxee nii defeewu leen ko ni ma koy waxee su amee problème tamit problème bi day laal ñu bëri mooy ñu bëri dañ bëgg a jot seen courrier duñ ko mën a jot duñ mën a valider seen AdSense te loolu lay indi jafe-jafe waaw te loolu tam loolu la ñuy bañ moo tax ñu bëgg ni ñu ko waxee rek ngeen koy defee noonu bu ko defee ñëpp di si jëriñu mu continuer mën a dem long terme loolu c'est très important ñu bàyyi ko xel kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw insha allah rabbi dinañ ñëw ci validation mode de paiement ci compte AdSense moom daa nekk Espagne ak changement bu AdSense def pour ñi nga xam dañoo nekk ci Union européenne muy changement bu am solo boo xam ni dugalal nañ ko youtubeur yi nga xam dañoo nekk Europe ñuy mën a fexe dëkk bu la ma bëgg a fay xaalis taxes yu bari nga sa xaalis nga jaarale ko beneen dëkk te loolu am solo la dinañ ci ñëw ci vidéo bi di ñëw insha allah jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.